talaata ji tombé 25 décembre kii di njiital mouvement gëm sa bopp Bougane Gueye Dany amaloon na meeting bu mag ci Kër Massar xamle na ni lépp lu mu am ñàkkam moo ko may. ma ñàkk bii moo ma ko may. nguuru Ablaye Wade xamul sama soxla nguuru Macky Sall xamul sama soxla moo tax ñenn ñiy jaaxle naan gëm homme d'affaires en général homme d'affaires yi dañuy ànd ak nguur. homme d'affaires yi ànd ak nguur mooy homme d'affaires yi nga xam ne dañu leen takk bu mu jàmm man li ma liggéey maa ko moomal suma bopp aw ma lenn lu ma redevable à qui que ce soit du Ablaye Wade du Macky Sall ba ma koy wax boobaak léegi amul kenn ci ñoom ku mën a génne lenn teg ko ci kaw taabal ji. xamle na tamit jot naa déposé candidature am ci élection yi ñuy dëgmal ci atum 2019. dañu doon wax naan dana ko defam du ko def yaakaar naa ne démb ñoom Marème Faye ñii toog ñoo dem conseil constitutionnel déposé candidature bu gëm sa bopp ñenn ñi laaj waa Bougane lu tax mu yéex waa lu tax waa gëm sa bopp jóguñu ma ne séentu asamaan jarta boo xante